Pambaay xam nga ni def naa vidéo sànq man dama nëttu woon ci xeex bi def naa ci vidéo nee naa Pambaay moo ne asafurlaa damaa juum Pam Soso yaayam la moom Adamo. kañ ngeen am problème ñaar. suma doom la loolu moom xoolal uy ma déggoo fu ma waxee ci vidéo bi ma ne leen doom ak yaay ngi xeex ak doomam suma doom la maa doonoon maman adoptif am suma doom la gis nga Soko kaay ma wax la gis nga Soko man du ma fen du ma sos joor mi xam na ma Pambaay mi xam na ma man Adamo suma doom la du ma ko wéeti dana waxtaan ak man Soko dama la waatal ci yàlla Adamo su ma leeroon ne bëgg dina ñëw mu tëggal ma mafia bi dinaa denc vocal yi ma Adamo doon vocal dinaa denc ya ma Adamo doon wax dinaa denc ya Adamo doon wax yëpp Adamo keroog ba foto kooye mi génne man la njëkk a woo di jooy ma ne ko Adamo mu ne la ma ne ko ndax mun nga wax déglu ma ne ko comme mun nga wax mu ne la ma ne ko génnoo nga wax ma ne ko nga defeen sa boppa mu ne ma nu may defee sama bopp ma ne ko dafa génnal wax rek ngay def mu wax ba pare affaire yi tourmenté ko gis nga affaire yi moo yéeg ci boppam foogu toon ne àddina nit ñi dinañ ko bilipande ni affaire bi dina amee nii bëgg mu tourmenté ci boppam looloo tax mu def taati neen bu defee taati neen ba pare ma woo ko ne ko Adamo juum nga yaa ngi dégg ma ne ko Adamo juum nga li nga def di nit nga juum yaa ngi dégg léegi bi loolu amee bu may woo gis nga Adamo xoolal man xam naa kilifa yu bëri yoo xam ne Adamo ngi leen di tere ci Sénégal naan leen dañ ma seen photo taat yónnee leen ma nangam jox leen ko diw dañ ma seen photo lëf yónnee leen ma nangam loolu yëpp dafay dakk tey. di leen santara. parce que Adamo yaayam a ngi jógee ginnaaw muur waaw dem sëy ji Louga 10 kilomètres de Louga. déglu ko li ma la wax ba muy sëy 10 kilomètres de Louga yaa ngi dégg dafa yóbbu doomam boo xam ne dañ ko ëmbaloon taawu xale yaayam magu Adamo boobu ba tey mën na la wax kuy papaam papaay Adamo moo ko adopté def ko doomam. xanaa mooy Adamo Ibrahima la. déedéet du Ibrahima mooy ki ko indi Ibrahima noppi déglu ma nekkal la seen bi Adamo ñett la ak bokkal déglu ma ndax ñii di enregistré man enregistré. non maa ngi koy déglu. Adamo la déglu ma Adamo Ibrahima la yaa ngi dégg ak Anta Ndiaye ñett ñii la Adamo mooy caat seen taaw bi dama fàtte turam joxoon nañ ma ko ci suba nga am Ibrahima nga am Anta Ndiaye nga am Adamo mooy caatu yaayam Adamo nag bi mu nekkee xale danaan wër ci kaw yi Louga di tàccu di fecci di lëmbal di tàccu di fecci yaayam woo Ibrahima ne ko dama la ñaan ngir yàlla ngir jëm Rasulullah nga dimbale ma jëleel ma Adamo mi ndax Adamo man jaratuma dara ci koñ bi ndax day waaj a nekk góor jigéen maa ngi leen nuyu yow tamit. ziar naa la tuur bi boobu xaaral may leen ko mu wax li muy wax baax na de waxal. yaa ngi dégg bi loolu amee man ki ma ko jox information bu leer dëkk ñoom Adamo ci biir dëkk ba la yeewoo mu ne moom Adamo moo yàq laay fam ay waay. parce que ni Adamo yàqee laay fam mooy kaay ma expliquer la ni Adamo yàqee laay fam mooy kooku nee na ma sax su ma expliquer seen bi dinañ xam ne moo ma jox wax bi bëgguma expliquer seen bi waaye Adamo moo yàq laay fu kooku génn ay photo taatam yaa ngi dégg génn ay vidéo am yàq àddinaam ba kooku jaratul dara ci dëkk bi ba génn dëkk ba daw dëkk bi. mais waxal turu kooku. preuve laay. Soko kooku nee na naa ko baalal bu ma wax benn tur may ma rek dinaa la expliquer yëpp Adamo bi defee loolu ci la ko magam déglu bu baax li ma ko wax ci la ko magam dagalee visa benn xale bu góor bu nekkoon Louga di yóbbu nit ñi moom Ibrahima ci la ko dagalee visa indi ko Italie fayal ko 3 millions indi ko Italie ci yooyu jamono bi mu ko indee Italie Adamo sax day duwul naan bi mu amee 17 ans dëkku 17 ans sax Europe man ndaw si wax na ma at bi mu dem. yaa ngi dégg ndaw si nee na ma Adamo wax na ma at bi mu dem Adamo dëkku 17 ans Europe dafay duwul ndaw si waxoon na ma at bi mu dem parce que bi ma koy wax démb dama sonn gëmmentu maa ngi woon sama liggéeykaay damay doon nit boo xam ne bugguma di enregistré nit bugguma nit di wax ak man ma di la enregistré loolu du yëfu suñ la ca xasee ba xam rek nga def ko benn yoon na nit ñi dañ lay ragal kenn du la wóolooti te man Adamo du tax ma yàq sama crédibilité bi loolu amee ndaw si na ma
dafa jóge foofu ñu yóbbu ko Italie biñ ko yóbbu Italie magam foog ne dina changé muy dem ci boîte góor jigéen yi di génn du ñëw ba fajar di mandi di def yëf yu bon magam am ak moom problème mu génn kër magam bi mu génnee kër magam nag ci la dem ci camp réfugié bi dafa refusé ne góor jigéen la ñu may ko kayit Adamo amul passeport indéterminé la am mooy kayitu góor jigéen ni ñuy maye. moom day wax naan passeport noonu la Adamo am. déglu ma yow Soko dama bëgg nga déglu ma man ci Europe bi laa dëkk te man Pambaay xam na ne man ku jàng ngay waxal gis nga Union européenne lu ma la ci wax fayee ko bor man xam naa dëkk yi gaaw ci mu joxe këyit ak gaaw gis nga xam nga yéen dëkk ñoo gaaw ci passeport wax ma yéen dëkk la Suède Danemark yaa ngi dégg Norvège ñoom ngay dëkk 3 ans 4 ans ñu may la passeport te doo def examen doo dem court doo wut avocat doo fay xaalis Angleterre balaa nga fa am passeport di nga fay 20,000 pounds Italie balaa nga fa am passeport di nga fay 20,000 euros Adamo amul loolu su ko amoon dimbale ndeyam kër ndeyam jàng ne ñoo nga sonn ba bugg a dee. waaw yaayam ci potu Sambur lay puubee. yaayam nga ne sonn ba bugg a dee léegi nag dégg naa Adamo seen kër ak àddina bi yëpp seen waa kër ak doomu ndeyam yeeg dégg naa seen waa dëkk yëpp du wax ak kenn dégg naa ñaari nit rek lay waxal seen kër muy Anta Ndiaye yaa ngi dégg jëkkëram moo ngi tudd Cheikh Tidiane Ndiaye ñun Anta Ndiaye Cheikh Tidiane Ndiaye mooy jëkkëru Anta Ndiaye dégg naa moom lay waxal ak yaay ak Adamo maga bu jigéen boobu Anta Ndiaye dégg naa lay waxal ak Adamo parce que Anta Ndiaye dégg naa jëkkëram amul moyen Adamo ko dee dimbale nii la kaa bi demee tur yi may saaga Anta Ndiaye jëkkëram a ngi tudd Cheikh Tidiane Ndiaye job bu ndeyam waa Anta Ndiaye nag kat ndeyam Anta Ndiaye moom bi ñu indi rakk buy saaga di ñu solo di ñu ay waay ñaam kayit génn leen ñaam kayit xoolal Cheikh Tidiane yow uyu ma léegi man Joor léegi man ak Pambaay dañoo bëgg a jënd xeex bi ci Soko yéen ak moom lu leen Adamo defoon man ak Pambaay jënd nañ ko. waaw yéen toog leen. avant ngay ñëw toog leen wax naa ko Pambaay nee naa ko sama xeex ak Adamo ak xeexu Joor ak Adamo moo jiitu yéen seen xeex. waaw dañoo bokk ay noon fu mu toll nii man ku bëggoon rey Adamo man mën naa génnee xaalis man ci sama poos dooleel la ci jox la. loolu toogal. waa léegi Soko man nga ma may 2 minutes. man sama xeex à part la tant que Adamo mi ngi dund man du jeex moom dem na ba bëgg cee pare ndax yaayam jooy na guddi. man de lii laa man la man ak Adamo ba 31 décembre. Soko wax ngeen yéen man ngeen ma may 2 minutes Adamo dangaa dem man ay doom Dakar ak doom fii man man j'ai 4 enfants de pères différents duma ko weddi 2 livrets de famille français la am gis nga benn bi Penda ak Mouhamed seen baay benn bi Sibli ak ay doomam point gis nga samay doom passeport français la ñu am dégg nga te passeport yi boo ko tijjee dañ la naan né à Pontoise tous mes enfants sont nés à Pontoise dans le 95 moo ngi nii man maam est-ce que du man sax anam sax sama bos waaw kay seen baay yi nii gis nga man sama passeport ngi nii donc xam nga sax di nga ñëw ñu may la nationalité defal la né au Sénégal Dakar wala Pertal wala beneen dëkk man né à Villepinte ngay dégg 93 mi ngi nii ana Villepinte bi mi ngi nii Villepinte. lii de Adamo mënu ko. mënul wane ne kii du ko wane de. ana xool leen Villepinte bi ngi nii. Villepinte ngi nii. Villepinte du ko wane de. gis nga fii Sénégalais bu fi ñëw ñu may la nationalité sa passeport boo ko amee dañ la naan ne dëkk bi nga dëkk juddoo lañ lay bindal malgré tu as le passeport français. man nag ne am Villepinte samay doom Pontoise may la Wolof di ko jàngal samay doom kon yow Adamo yow kon man bu ma mënul tibi di ba jël sama bu au gaz bi ànd ak Clémentine Adamo xëy yow dañ maa dàq saake Adamo man ba may nee naa la man ba may attaqué état yow boobu jógagoo yow langoo yow ci data nga amee buzz man nag ci xeex dëgg laa amee buzz man ak yow du ñu benn da nga doon wax man maa ngemb Om Zozo ngi nii Om Zozo ba mooy son t'as pas mis des amis j'arrive. Il pleure parce qu'il veut de toi qu'il était parti. Il veut de moi mais j'arrive. gis nga man français
sama doom nee na ndeysaan dafa maa bëgg moo tax muy jooy xam nga ne Adamo yow jooyoo ndax sa ndey yow mii ñu amee sa ndey di Dakar di saaga ndeyam yow mii ma ak mi nga sa ndey ma jël lamp toos bi di nii ndax sa baay bàyyi ma fa ay sperme ndax ma loxoti leen génn mu bañ a jur lu mel ni yow sax sa waaye moom moo doon jooy ndax sa ndey moo doon jooy ndax sa ndey du ma la tëggal talaatay dee Pape Mbaye ñëw nanga rimbi bind fa fecc fa yuugaa Omzo ñoo ñëw nee naa la man ak Omzo munoo ñoo jaxase yow yaa ndey ak Omzo man joor ba ma xamee Omzo ba tey depuis Dakar ba mu ñëwee bi fii ba tey déggante wuñu te yow Omzo da laa def la doomam moo la nampal ci weem nan yow da nga ne góor maa ko nampal de maa ndeyam daa am weer bu muy nampalee waa am naa ween di yow su ko man samay ween fome maa ko nampal sama doom la maay ndeyam man dawuma di yaa nampalaa maay ndeyam yow su ko jox sa ween xam nga man soko may ma daaneel yéen ñi nekk Sénégal mais soko may ma daaneel yéen ñi nekk Sénégal di ma saaga ne moo nampal Adamo mooy nit ku bëgg a mel nii may la nit nga bëgg a mel nii yàlla def lii nga am lii xoolal lii ngay toog di naan lu la neex yow sa passeport française mënoo leen ko am te xol day dee ngeen bëgg am sëba boo xam ne longueur 42 mënu leen ko am seen xol day gees du ma leen tontu xale yu góor yi nga xam ne da ngay na toog seen ginnaaw faux profil di ma saaga barki Seydina Muhammad ku ci amoon xoolal jeeg bu mel ni man mu lay fanaanoo da ngay daw ba rek sa diggu nday tot man de boo ko amoon ñii moom leen topp saaga leen ba suba du ma nag yéen da leen tontu da ngeen ma tax a génn di saaga ay bojo waaye ñi ngi naan ko nga jigéen door waxal ci loolu waay du ma nag yéen kaay moo la soko wuyu ma soko lu ñu wax kaay moo la Bambay loolu ci man wax loolu Bambay ci laaj bi fi ne nii xam nga lu ñu bëgg dañ la bëgg a def docteur waaw dañ la bëgg a déstabiliser dañ la bëgg a déstabiliser bul ko nangu soko bul déglu loolu bul déglu loolu yow soko bul déglu loolu yow su ko dégg nga lu ne bul dégg loolu yow jigéen bu may saaga Dakar boo ma wooye ma may la ay cheveux naturel déggoo ma de wala bu ñu dégloon tee laaj bi dina gën a neex ma ñii déglu dinañ gën a am lu ñu war a wax na kenn wax wala ngeen may ndaw si mu nuyu wax foofu mu réew ki ci kaw soxna si yow mi nekk position première yaa war a wax Pambaay may ma Amzo may ma Joor may ma soxna si yow ki ne ci kaw